alhamdulillahi rabbil alamin thumma salaatu wa salaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokki ci yàlla yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala suturaal ñun ñëpp, ndax ci sutura ci la lépp xej. yàlla na yàlla may ñu jàmm, naam yàlla na yàlla may ñu jàmm fépp fu ñu nekk. yàlla na yàlla subhanahu wa taala jéggal suñuy bàkkaar yu feeñ ak yu nëbb ñu xam ak yu ñu xamul. yàlla na borom subhanahu wa taala kontaan ci ñun ñëpp. mbokk yi dama bëgg ndeysaan ba léegi ñu continue suñu dars bi ci mooy taxaw njëriñ yi ñi nga xamante ni dañoo macha allah borom bi subhanahu wa taala dafa dogal seen wayjur gaañu te ñoom mënalaguñ dara ci seen bopp, nekk ay gone macha allah. nga xam ne tey association taxaw njëriñ ak yeneen association yu mel ni sàkku yiw ak yooyu ak yeneen yu ñu xamul sax ñu ngi ci, ñu war leen jàppale, war leen taxaw. ndax kat ku taxaw macha allah comme niñ ko waxee woon, ku taxaw njëriñ borom bi subhanahu wa taala ne moom moo lay taxaw. moom moo lay taxaw nag mooy ci àdduna taxaw la boo nekkee ci sakaratul mawt, waaye taxaw la sa biir bàmmeel, waaye taxaw la tamit yawmal qiyaama ba booy jéggi siraat ba biir aljanna nga nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan xadiis yi dañ cee war a méditer, ndax xam nga bu ñu la nee yow da ngay dugg aljanna rek, mbokk yi loolu amul prix. aljanna xaaliya, aljanna dafa cher. ñu ne la yow aljanna nga jëm, subhanallah. des fois nga dégg ku naan waa man de bu ma amee benn juste pukus rek biir aljanna. pukus amul aljanna, pukus àdduna la am waaye pukus amul aljanna. aljanna lu tuuti amu fa, aljanna lu gàtt amu fa, aljanna lu mu ngoog. aljanna macha allah, macha allah, aljanna macha allah. loo xalaat ci lu neex ci àdduna ma ne tollul ci aljanna lenn subhanallah. safara tamit noonu la. tey safara boo taaloon tey xoolal volcan yi, gis nga volcan ak safara tollul ci safara di lenn sax, subhanallah. ku gën a am lu naqari ci kaw suuf fekk ba mu juddoo ba léegi mësul am lu neex, lu naqari épreuve, lu naqari ci ay jafe-jafe, lu naqari ci ay mettit feebar, gis nga ay jafe-jafe àdduna problème. fekk lu àddunaam yépp bu dundoon ci àdduna lu mot lu tolloog 100 ans, ñu jël ko dugal ko aljanna benn seconde génnee ko, day fàtte mettit yi mu kii woon yépp, bi maanaam day mel ni mësul am mettit. naka noonu tamit koo xam ne ci àdduna mësoo am naqar, yow mësoo am tiit, yow da nga juddu ci macha allah mu ngoog, màgg ci, naka noonu ba dee ci, mësoo am lu naqari sa àdduna, mësoo am ay bor, mësoo am ay problème, mësoo am ay souci. yow bu ñu la jëloon dugal la biir safara benn seconde, bu ñu la génnee di nga fàtt, da nga naan yow mësoo am lu neex. yàlla na yàlla musal ci safara, dugal ñu aljanna. mbokk yi aljanna dafa neex wallahi. feebar amu fa aljanna, mettitu biir amu fa aljanna, ay cancer amu fa aljanna, souci amu fa. ndax tey souci mooy sonnal nit ñi. souci xam nga di daw dépense mu ngoog, di daw kërti yooyu jeex na. allahu akbar. allah sant wax na nee na subhanallah, bu ñuy dugg aljanna jeex na. añaan amu fa, ay mu ngoog dem sax toilette amu fa. allahu akbar. ndax lan dem toilette mu ngoog en fait dalay tee profiter, te fee na da ngay profiter rek. aljanna moom nan ci kanam rek, waaw ci kanam rek. yàlla nañu yàlla dugal ñun ñëpp aljanna. moo tax nañu góorgóorlu. bokk na luy yóbbu nit aljanna mbokk yi subhanallah, mooy taxaw koo xamante ni wéyjuram wu góor wala boog wéyjuram wu góor ak wéyjuram jigéen dañoo gaañu, mu nekk yatim nga taxaw ko wala nga taxaw leen. yow yàlla moo lay taxaw ci lu feeñ ak lu nëbb. nga nekk des fois ci ay situation yu dëgër, mais doo comprendre. fekk ni yow macha allah sa dërëm bi nga dugaloon mooy ci association bi wala boog famille bi nga dimbali woon, waaw mooy xale yooyu noonu, wéyjur ku jigéen kooku noonu nga xam ne ndeysaan dafa am ay doom, jëkkëram gaañu na, nga dimbali leen te yàlla tax, borom subhanahu wa taala moo lay dimbali. lu àdduna bi lu mu metti yàlla dina la taxaw. loolu nag gisoon nañ exemple yi wees. moo tax suñu méditer ci hadis yi yonent sallam di wax, mooy yow xoolal rek ñu ne la yowmal xiyaam da ngay dugg aljanna. gis nga loolu nu mu fu mu toll nu mu neexee. waaye ñu ne la nag yow aljanna yow ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen a fay nekk. yàlla nañ ko yàlla boole loolu, yàlla nañ yàlla boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wallahi lii dafa rëy, yow ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yow xoolal àdduna rek ñu ne la waa donc yow ak ay homme de xawma lan, ay star, ay kii, da ngay gis ñoo xamante ni mu ngoog yawmal qiyaama ñu ne la yow aljanna ngay dugg, waaye yow rek doo, yow ak yoon sal yéen a fay nekk. yàlla nañ ko yàlla yombalal. allahu akbar. yàlla na yàlla may loolu. moo tax ndeysaan jirim yi
loolu du des fois gis ko xam ne dafa ñàkk papaam ñàkk ay waajuram ndeysaan triste. non bul triste. gis nga jirim yi macha allah doy na leen rek ñu puukare woon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam jirim la woon. allahu akbar sallallahu alayhi wa sallam jirim la. avant muy judd yéen sa sallam papaam gaañu na. allahu akbar kon jirim yi tey jël nañ yàlla def na ni jirim yi mooy yatim yi orphelin yi ñoom yàlla da leen teg ci genre un peu même yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent sallam yoon boobu mu jaar mooy ñàkk li nga xam moom mooy papaam fekk sax ndeysaan xoolal fekk avant muy juddu yaay mu ngi nekk ci biiru yaayam sallallahu alayhi wa sallam papa ji gaañu ba mu juddoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ay at subhanallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam quelque at nii rek naka noonu yaay ji gaañu mais xoolal loolu kon yow mi nekk tey jirim yow mi nga xamante ne tey da nga am ay doom mu ngoog sa jëkkër gaañu na xamal ni sa doom yi incha allah mu ngoog borom bi subhanahu wa taala moom moo leen di taxaw ndax tey bu nit ñi naan abi sama papa ñoom doy na leen rek puukaréew ñu naan ñoom rabbi sama borom allahu akbar yéen sa sallam xoolal après maamam ndeysaan jël ko maam ji gaañu xoolal après nijaayam daal di koy jël am Abu Talib après Abu Talib ndeysaan taxaw yonent sallam pourtant du jullit sax xoolal du jullit de Abu Talib taxaw yonent sallam ba ndeysaan nu mu gaañoo noonu ba yonent sallam dem ba nekk mag mu nekk sax di ko taxaw ba mu nekkee mag ba mu nekk yonent mu koy taxaw yàlla ndeysaan ci jëf ju baax jooj noonu nga xam ne Abu Talib ku dul jullit lu mu taxaw yonent sallam mu nekk jirim te du jullit de taxaw ko ci ay situation yu metti taxaw ko yàlla donte ni sax moom safara lay dem Abu Talib yàlla day allégé yàlla day wàññi mbugalam yàlla daf koy diminuer mbugalam ndax lan mooy que dafa taxawoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee jirim taxaw yonent sallam ba mu màggee sax taxaw ko ndeysaan donte ni sax nekkul jullit allah akbar protéger ko ndeysaan moo tax kon ma ne nañu taxaw jirim yi mbokk yi nañu xam ni kat borom bi subhanahu wa taala gis na dërëm bi nga dugal gis na école bi nga yóbbu jirim bi di ko fayal gis na ku jigéen ki nga xam te ne dafa ñàkk jëkkëram nga koy dimbali di ko jox te yàlla rek a tax mbir yi nag nañ ko def te yàlla rek a tax effort buñ ciy def association yi ñi ciy wax ñi ciy jox seen xalaat ñi ciy jox seen alal macha allah na yàlla rek a tax yal na yàlla may sellal ñu def lépp te yàlla rek tax kon ma ne jirim yi nañ leen taxaw mbokk yi ndax ñun ñii ñëpp ñu ngi dund waaye xamuñu suñuy doom nu ñuy mujjee ñun sax xamuñu nu ñuy mujjee te xamuñu mbokk yi fi ñu jëm tamit luñ fay fekki kon nañ préparé foofu ci lan mooy ci def lu baax ci lan mooy ci jàppale mooy yatim jirim yi ci lan ci éducation ci lan ci jox leen ñu lekk jox leen ñu naan sutural leen jox leen ñu sol macha allah seen yaay yi ñu taxaw leen tamit dimbali leen sutural leen ndax ñoom ñu am macha allah taala fierté ni ñoom kat ay jullit lañ waaye fierté ni ndeysaan umma baa ngi fi bàyyiwuñ leen mbokk yi nañ xam ni képp ku def lu baax yàlla dina la ko fay yàlla na borom subhanahu wa taala fay képp ku ci def alalam jàppale jirim joxe ci waxtoom joxe ci tempsam moo xam ci ay réunion ji jéem a xool nu ñuy defee améliorer mbir yi jox ci déplacement am def ci force am yàlla na yàlla jël loolu lépp macha allah def ko ci seen misaan xasanaat may leen mujj bu rafet sàmm leen comme ñoom nu ñu góorgóorloo ci sàmm leen mooy njëriñ yi yàlla sàmm leen sàmm seen wayjur sàmm leen sàmm seen njaboot sàmm seen doom ku ci amul doom ku ne yàlla may la ay doom barkel leen ku ci mariewul yàlla may la macha allah jëkkër wala may la borom kër barkel yàlla may ñu macha allah ñun ñëpp boole ñu nag ca comme ni sallam wax man ak képp ku taxaw jirim ñun ñooy nekk abir aljanna yàlla na yàlla boole ci ñooñu yàlla na yàlla may ñu xadis boobu ñu mën ko réaliser incha allah taala ca biir aljanna ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk yi yàlla na yàlla sàmm leen suturaal ñu yàlla na yàlla taxaw julli ñu fu ñu mën a nekk wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa sallim tasliman kathira tasliman